chaque soirée bu ñëwee am nga 50 000 francs yow bis ki tey man maa la bëgg. li ngay def nii problème ngay indi. kii da ngay des sama baay seen waa kër. soirée dama la gën midi mu ñëw taxaw si guddi nga xaar bu sa jéem a essayé loolu ngir yàlla dama la ko ñaan rek boo ko dinaa la jox 5000 rek 5000 boo ñëwee dina la jox tuuti. mais daa tege moom mon frère Bassirou Waye ah di c'est un réel plaisir vraiment bu doon koo xamante ne maag moom dañoo jaar fu bari ñoo bokkoon benn xar bu ñu doon soxla di bokk ay yére ndax maag moom benn deret ba su ma waxee ci moom dama fi yàgg waaye loolu la ñu la Dabu dabu, get my, bye bye.